أذكر الله الورى بانتفاعي بكتاب wanan nan ko ni dina yilif bakkani murid yëpp te murid bu ci dëkk Xelkom sa yaram araamal na sawara kon nag ginnaaw nee na sëriñ bi nee na ginnaaw danoo yebal ñu ànd ak sëñ Jiili jawrinam ci tool yi ak yeneen jawrin yi kenn ku ci nekk ànd nga ak sa jawrin te sa jawrin mat na jawrin sëkk kenn ku ci nekk ka nga def muy jawrin nga topp ci moom ngir yàlla ak maamam ngir yàlla ak baayam mat na sëkk la mu doon ndax lii nuy daje nii ak mbooloo mii fi daje sun maam yi kata ko fàgg woon te ba Sëriñ Tuubaa di jóge Daaru Salaam téeméeri nit yu manqué dañu woon tey jii boo wàññee téeméeri million mën na ko kon nag ñooñu barkeel nanu moo ne nag ñun ñii li ñu yoroon danoo bëgg ñu yor lu ko ëpp ba fu Sëñ Tuubaa di joxañ fa mu joxañ rek ñu def la mu bëgg te yéen a ngi ci wàccu ngeen yoon wa wàccu leen yoon wa kon nag ku bëgg a nuyoo mën ngaa joxe loxo koo xam ni tam kaddu yi doy na ñu jottali leen kaddu yi cant yi leen nag kaddu yi cantam bu koy wax day bàyyi ko ci maam Cheikh Anta jaar ci sëñ Modou Mamoun jaar ci sëñ Modou Rokhaya dem ci sëriñ Muntaxa jàll ci sëriñ Touba ñoom ñëpp sant nañ leen jantub tey ji ndax suba lan nu woon ñu def liggéey bi te asamaan setagut kon nag soxla sëriñ bi ngeen defal ko ni mu ko bëggee ngeen defal ko ni mu ko bëggee te bis bu mu jàppoon sax àggunu ca na leen wóor ni tey na leen wóor ni seeni soxla bala ngeen a jóge fii Sëriñ Tuubaa dana ko faj nee na murid moom ndigal rek murid moom ndigal rek te ku ne xam na ni Daaru Salaam guddi ak bëccëg ñu ngi ci ndigal Xelkom ji mi ngi nu fekk ci ab liggéey te biir kër Sëñ Tuubaa ga te buñ ca jógee dañuy dem ci addiya Sëriñ Tuubaa ja nan ko yóbbu woon daaw muy ñetti téeméeri million ak fukk fas nañ ko yéenee weesu kon nag kenn ku nekk na nga xam ni sa wërsëg dana yokku saw fan dana gudd te da nga wér doo yàqule dara alhamdulilah sëriñ bi nee na sant na leen bu baax a baax a baax ñi ngi sant jawrin yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi gaynde Kokkeeg gaynde Xelkom ñaan ay kàddu rek ndax xam naa ne xam nga sama maam Cheikh ci ay tool la ko sëñ Gaawaan tool yi Gaawaan ñëppay dëgg moom la ko joxal ñu jël ko ko mu ay sëñ Gaawaan defal ko kon ñu waa Daaru Salaam bu amee ndigal sëñ Gaawaan bu ñëw sëñ Modou ci Gaawaan saa bu dugg see aajo bi dañuy jàpp ba xam naa loolu tax gënam lu ci ànd da ñaanal nag jigéen ñi saa bu ñu ko tey jii di daayira bi ak taxawaay ñaan yàlla yokk ba sëñ gën a bari nee na mi ngi sant sëñ Mamour Boussa moom Mbambilor lay jóge saa bu fay jóge loo andi ci ay oto rek dana fees
loo andi ci ay oto rek dana fees te nee na yemut ci liggéeyu Xelcom rek bu noppee ci Xelcom ji ma nga ca Mbambilor lu sëñ Muntaxa digle mu def ko nee na nag yàlla na gudd fan te wér ak képp ko ànd ak moom nee na sam xel daal bu baax a baax jëwriñ yi nag nee na mënee su tudd kenn par kenn waaye xam ngeen ni sëñ Ibrahima Dia kenn du dem mu des sëñ Mamoun Dia ngi nii toog sëñ Jibril Sum sëñ Aliou Tine sëñ Ibrahima Thiam sëñ Gora Bakhoum waaye di sëñ Ibra Bakhoum nag sëñ Modou Samb sëñ Elimane ak ñi mu àndal ak sëñ Dawda Diagne sëñ Modou Rokhaya Sylla ak docteur Sylla ak sëñ Cheikh Diwane ak alhaji Mouhamadou Mamoun Sylla di xalifa sëñ ma Sylla Ndaak di jëwriñ ci la jëpp nee na sant na ko bu baax a baax ci taxawaayi sayir yi taxawaayi bitin yi bite gi waa Bari Ndondol nee na lu nu nekk rek noo nga ca lu nu nekk rek ànd na ca ak moom muy mag muy gone muy jigéen ñoom ñëpp lu ñuy woote kenn du leen ca man góor ak jigéen nag waa Ngoye Xeen waa Bakun Njéeme ak waa Ngeme ak waa Tallen waa Talleñ ke sëñ Ibrahima Ndaw nee na gis na leen fi ñoom ñëpp ak sëñ Maas mi sëñ Maas Ngom fi mu taxaw rek sëñ Muudu Mbàkke Fall taxaw na fa sëñ Ibrahima Ndaw taxaw na fa njaboot gi daanaka mënees sa lim ñëpp mënees la leen a lim te doo yor aw kayit ndax miin nañ leen miineel goo xam ni ci tool yi rek lañ leen miine ak ci liggéeyub Serigne Touba bi liggéeyub Serigne Touba bu ne kenn ku ne jàpp nga ne yaa ca war a man kon nag jërë ngeen jëf Serigne Touba day ñi ma wut bor dafa am pay kon nag waa Réfone ñoom ñëpp gis nañ leen oto bu rëy bii ñoo koy andi at mu nekk oto bi saa bu ñëwee rek mel na liggéey bi àgg na ndax li muy sarse day bari lool kon nag ñi nga xam ne joxe nañuy oto joxe mbooloo joxe addiya boole ci ay ñam nee na kenn mënu leen a fay Serigne Saliou day na mu ko xame woon ca tab ga kenn ku ci ne bala nga xam ne mi ngi lay fay nga àgg ba ni da ngay noppalu moo xam sang nga ñàkk Xelcom wi moo xam sanguwoo ko waaye da nga gis mu tibbal la loo xam ni da nga xam ne Xelcom jiyee tax mu defal la kon nag jërë ngeen jëf loolu sëñ bi seddale yàlla bu ne ci kenn ëppale nee na ñoo ciy ëppale sax nag ndax ñoo njëkk a ñëw ñoo njëkk a àggal sëñ bi rek nee na noonu rek la giiroo rek la bu la kenn dàq a giir yàlla nañ ci ëppale ñu ñëpp sëriñ bi nee na ñëpp tàllal te lu waay bëgg nga fas ko sëriñ bi nee na
na ñëpp tàllal te li waay bëgg nga fas ko nee na li sëñ Modou Mamoun Jam yi wax toolub Daaru Salaam ban fi njëkkee ñëw moom mii moo nu jàngal nu ni góobe moo ko jàngal mu daal di summiku dugg ci waar wi laaj njóogu mi waaye yéen ana seen dugub mu ni gunóor yi de ñoo ko lekk mu daal di taal otom daan ni ko loolu de dootuma ko seetaan nee na mu dem ba ci Serigne Saliou nee na mu ni ko def nga fa Touba Daaru Xuddoos def nga fa Touba Xelkom def nga fa leneen def fa Daaru Muxti def fa Daaru Salaam ñëpp am dugub nag Daaru Salaam amuñu dugub loolu mënuñu koo seetaan nee na sëriñ bi daan ni ko loolu de defe naa ni ren jii lay mujj am nee na kon nag saa yu seen xel dal bu baax te xam ne dugub ji dana bari lool ba jaaxal leen nam leen jaaxale woon daaw rek dana leen jaaxal nu ko raw na ñëpp tàll te wax amin te fas li ngeen bëgg أذكر الله ذا الورى بانتفاعي